salaamaaleykum wa rahmatullah waa 3V TV ñooy ziar ñëpp macha allah di ndokkeel wala ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre macha allah di wax ne ñoo ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax seen yitte yi ñu ñuy woo di ñu nemmeeku macha allah di jël seeni mën-mën di ko def ci ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax na yàlla yokk ñu dañoo ñëwaat tey ci beneen secret bu jëm ci maanaam jigéen yi nga xam ne dañoo bëgg borom kër wala góor yi nga xam ne dañoo bëgg soxna mu jafe lool ngoro gu ñu tëgg rek mu daal di tas ci kàttanu yàlla ci loolu lañu bëgg di tëgg yéen jox leen ci secret boo xam ne incha allahu rabbi képp ku ko deflu am nañ ci yaakaar bu baax a baax doo ko jëfandikoo ci délai bi nga xam ne wax nañ la ko du ko weesu te gisoo ci tawféex bu baax a baax incha allah ñuy wax ne vidéo bi képp ku ko jot rek ñu ngi lay ñaan nga partagé ko nga dimbali ci jaamu yàlla yi waaw bu fekkee abonné woon nga abonné te ngeen di aimé vidéo yi it macha allah am na ci solo secret bi nag moom moo di nit ki muy góor wala di jigéen day bindulu li nga xam ne moom moo di alam na sharah suratul inshirah moom lay bindulu alam na sharah laka daraka ba mu jeex waaye ci anam gi mu koy bindee mooy da koy ràbbalanteeg zuyina linnaasi hubbu sahawaat mina nisaa bu bindee alam na sharah laka daraka mu dugal zuyina bu bindaatee beneen aaya ci alam na sharah mu dugal zuyina ba saar yu jeex mu tegee na li jëlaat beneen kayit bindaat ko ba saar yu jeex nga xam ne alam na sharah ginnaaw aaya bu ne zuyina la ci dugal zuyina linnaas teg ko côté ba muy juróom-ñaari kayit yoo xam ne bu ci nekk dañ ko rablante alam nasara ak zeyna léegi yooyu lay jël ci kàttanu yàlla mu jël ut ndoxu zam-zam ginnaaw ba mu utee siwo ndox wala lu mu munti def ndox rek loo xam ne dana ci mën a sangu juróom-ñaari fan mu ut li nga xam ne nii moom moo di ndoxu zam-zam mu jàng ci lim bëgg ci ndox mi yépp daati ci guux li ci des mu sotti ko ci saafara si ndox mi nga xam ne si la war a xooj kayit yi après mu xooj ci kayit yi boo ko ci xoojee da ko ci bàyyi nag ba muy yàbbi boppam mu daal di nar kayit yi génnee sànni ko bu mu ko sànni ci sobe nag bu ko neexee sax na koo teg fenn booyee mu lakk ko ndax alxuraan lañ ci bindoon bu loolu weesoo mu jël ndox moomu daal di ut li nga xam ne moom mooy suufu juma ak suufu xorondong ak suufu marché mu boole kook moom mu wuta parfum nuurul muhammad boole ko ak moom parfum nuurul muhammad lay àndal ak suufu juma suufu xorondong ak suufu marché mu jaxase ko ak saafara soosu mu sangu ko juróom-ñaari fan yu tegaloo yoo xam ne du ko tëbal waaye sangu gi nag suba ak ngoon lay doon bu xëyee suba teel balaa jant bi génn mu sangu ko bu timis passé bu jant bi duggee rek mu sanguwaat ko waaw du bàyyi ba guddi bu jant bi duggee rek buñ julee timis rek mun na ko sanguwaat mu jàppee ko noonu ba juróom-ñaari fan yi mot li des ci saafara si mu def ko ci bidon di ko raayoo ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi balaa muy def weer mun na am sax du fa yegg bu fekkoon moom ci ngoro gi dina sotti bu fekkoon ne nekkul woon ci ngoro dana am ngoro incha allahu rabbi ñu koy def addee yonent sallallahu alayhi wa sallam mboolem du ci am ci yiw war na ko yàlla def ci keesu yonent sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah